الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه شر الرضوان والتمكين. maa ngi siyaare bokki taalibe yépp di siyaare itam bokki dongo yépp di siyaare bokki jullit yépp di leen balu àq di bal ñépp àq di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm te jàmm jooju sax ak ñoom te sax ak ñoom ba faw ci barke alxuraanul karim di rafetlu taxawaay bi nga xam ne bokki taalibe am nañ ko te alxuraan rek lu koy dundal ak lu koy fésal ak lu koy sàmm waral ko loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax di ci ñaanal yàlla mi nga xam ne lu mu téye day taxaw te lu mu taxaw lu ne du daanu du tumuranke yàlla nañu boole téye te boole nu taxaw ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci leen wan ne lii ngeen nekk day liggéey la boo xam ne rafetlu nañ ko rafetlu yam gëm nañ ko itam ak gëm yam ci ne dana bokk ci liggéey yi nga xam ne waa àdduna insha allahu taala danañ ko dégg danañu ko gis waaye nag seen pas-pas moo ko fay àggale na ngeen ci ñeme bu leen ci tiit bu leen ci jàq ñoo ngi ñaan tam képp ku yàlla nar a dimbali mbaa mu nar koo baaxe yàlla na ko xiirtal ci mu jàpp ci seen liggéey bi te tàbbal ci loxoom ndax alxuraan suñu borom moo ko sàmmal boppam moo wax ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafisuun kon képp ku jóg di def taxawaay boo xam ne daf koy dëgëral day mel ne yàlla du laa dimbali rek waaye moom noppoon na ci ba noppi ndax yàlla li mu wax du wàcc di ko def waaw faaw mu tànn ñu ko defal tawfiix nag mooy suñu borom boole la ci ñam tànn ndax am na ñoo xam ne seen itti yëpp ñu ngi ko jëmee ci wàllu taxawal ay seen yoo xam ne dañuy siiwal yeneen i mbir yoo xam ne caaxaan képp leen ak i fo kon yéen bu leen yàlla baaxee ngeen jaar ci daara ba génn ca li daara def ci yéen ci ay jikko ko qualité ngeen bëgg koo yaatal ba am loo xam ne dëppale koo jamono loola dañ koy sant dañ koy sawar kon maa ngi leen ciy soññ ndax dañuy wax ne média alxuraan moo ko njëkk a tudd des na ko natt xiyaas ci ñaari aaya watlu alayhim naba abnaya aadama is xarraba qurbaanan fa tuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-axar am ñu ne foofu li ñuy génne aaya média ndax kooku dafay jàllale ay xibaar soo defee nag ka xay jàllale di ko jàllale ci ne yàlla gërëm mooy fa tuqubila ki nga defee ci genn fànn ma nag mooy wala mu taxabal min al-axar am ñu ne waskurna maa yutla fi buyutikunna min ayatillahi foofu lañ koy génnee ndax li nga xam ne moom la ñuy wax ci biir kër yi da koy génne ba muy siiw loolu mooy média kon média alxuraan tudd na ko kon képp ku koy def te alxuraan lépp lu mu tudd rek faw am ñu koy taxawee waaye seen média yii nag daf bokk ci taxawaay yi nga xam ne lislaam gërëm na ko alxuraan gërëm na ko waaw noonu nag bu dee am na dara ci baatin jàpp leen danañ ko ci jàpp bu amee dara ci saahir danañ ko ci jàpp waaye jàpp leen lii ba leen wax nii xanaat bii moom dana bokk ci nga xam ne waa adduna moom danañ ko dégg danañ ko gis defe naa loolu njëkk ma ko wax tey ci mbir moo xam ne wax it def na ban lii suñu ma waxoon na ko waaye mii moom da ci bokk te doon la yàgg bu soobee yàlla ndax loo xam ne maa ko waxal sama bopp sama coobare bopp kenn sakku ko ci man ba ma ko gisee laa ci am yëg-yëg am ci yéene parce que yéene jaayante ak sama borom nag mu defal ma ko ci waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf